salaam salaam les patriotes. Tata Aby Ndour dañoo ñëw pour jox la suñu wàll ci ndawtal bi. Tata Aby Ndour ñun kat yow say remarque suñu leader bii muy Seydina Ousmane Sonko yow say remarque ñun on en a rien à faire. Tata Aby Ndour bu fekkente ne Sonko il communique trop ñun bëgg nañ ñun noonu lañ ko bëggee ñun maanaam yéen li ngeen mënul comprendre seen problème mooy xamoo leen ne entre ñun ak kii waay ji il y a une forte connexion bu ñu lié dafa am connexion bu ñu lié ñu nag Sonko bu ñu xoolantee ay bët sax dañuy déggante maanaam ñu nag kii li ñu lié dafa fort bokkul ak yéen li leen lié ak sénégalais yi yéen bu dul musique kenn déglu leen te yow sax na say lamp daa fay yow kenn déglootu la xanaa kañ balaa ngay digle sangu day fekk nga set ba pare du dëgg yow moom xam nañ ne nii la nga mën a mel parce que Youssou Ndour mooy sama du dëgg te yéen xam nañ ne yéen lii di impôt fiscal loolu yow vous n'en avez rien à faire vous n'avez rien à faire nga ne Seydina Ousmane Sonko mu seele mi il communique trop ba dama yaakaar yow da ngaa fàtte yow xanaa nekkoo Sénégal ñun loolu la ñu bëgg Sonko di génn di waxal ñun ñu koy dégg ñun buñ saño sax Sonko moo ñuy jiite ci jumaa yi ak koor gi nii foo ne Tata Aby Ndour nag mag bu amee sutura moo ko may boppam te bu amee respect moo ko may boppam ñun dañoo nekk ci weeru koor gis nga ne man sellalee nii man ku ma xam ku ne xam ne may gay ne Sonko te duma may kenn kuy toog di indexé ku sell ki di ko wax na ko sudul noonu tey nag je laisse passer mais pour la prochaine fois nag tu vas me sentir suñu waxu pros ak suñu wax benn la nun lu mu wax bëgg nañ lu mu bëggul bëggulu ñun loolu la ñu bëgg Sonko loolu lañu bëgg nga génn di wax ñu lay dégg ñuy bëggee di fighting waaw yow moom munoo far ci Sonko te ñun soxlawu ñu la sax nag yow ñëpp xam nañ fi nga far ñun ñoo la soxlawul kon xoolal bul waxati suñu ndax fii moom boo waxatee suñu am na ay xale yoo xamante ne xoolal ñu ngi ci réseaux sociaux seen campagne de diabolisation bi ngeen di def nii ngeen war a bàyyi parce que yéen vous êtes là ay porteur de voix ngeen da ngeen di profité si seen porteur de voix yi ngeen doon pour jéem a diaboliser son excellence monsieur le président ku sell ki Ousmane waaye Ousmane ñii de si Ousmane la ñuy mujj ci la ñuy commencé te si la ñuy tëjee ci Ousmane mii yéen nag ñun faalewuñu leen dégluwuñu leen faalewuñu leen amuñu sax seen jot kon da ngay sonal sa bopp jéem a diaboliser Sonko naan il communique trop lu sa yoon seen kër bu amulee seetu seeru dégg nga bonjour trop lu sa yoon seen kër bu amulee seetu seeru dégg nga bonjour